mbokki taalibe yi ñoo ngi delluwaat di santaat sunu borom subhaanahu wa taala te sant gi yépp dañ koy jaarale ci suñu bunt ci moom di sunu sang bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di ñaan sunu borom dolli ko ak wér di ñaan suñu borom dolli ko kàttan di ñaan sunu borom dollee guddal aw fanam ba mbooleem yéene yim am ci lislaam ak liggéeyal sëriñ Tuubaa ci toolub lislaam sunu borom defal ko ci lu kawe njort xam naa kii feggoo ak man mooy sëriñ Moora Njaay ku ne gën koo xam ci daara ji ak sëriñ Demba Ñaax sëriñ Baay Fëri Sey nag moo nekk ci yoonu di ñëw moo leen waroon a ubbil ngir ñu waxtaan xam naa dañuy jox sëriñ Moor mu tàmbali ginnaaw bi ndigal li bàyyi ko ci jëwrin Alxaaji Góora Géy waaye ndigal li tamit ba muy wàcc ci jëwrin ma nga bàyyi ko ci sang bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat kon nag ñu bokk teewlu bokk taatan ngir lu ñu mën a jariñ ngir lu mën a yóbbaloo ci guddi gu màgg gi di guddi gu tedd gi guddi gi nga xam ne sëriñ bi da ci santale suñu borom dañuy santale sëriñ bi suñu borom kon nag sëriñ Moor bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبسم الله نبدأ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نور جناني وزد أماني mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel ci guddi gu màgg gi inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin di guddi gu barkeel di guddi ki yërmande di guddi tawféex di guddi njéggal di guddi goreel yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala bokk defal di ñaanal sunu sang bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat suñu borom tabaaraka wa taala gën ko yokk wér yokk ko kattan guddal aw fanam ba mbooleem li mu naal lislaam suñu borom tabaaraka wa taala defal ko su lu kawe njortam te nu ànd ko moom ànd ñu gën a rafet sant mbooleem taalibe yi nga xam ne noo ngi ci biir baas bi nekk ci biir dëkk bi ngir guddi gi ku ci nekk jóge nga fu sori togg ay coono yu bari bakkan taxul bànneex taxul àdduna taxul waaye yàlla rekk moo tax ku ci ne ba ngay génn sa kër ngir mar goo mar sunu boroom ak bëgg lu baax moo tax nga toggoo coono yépp ngir ñëw kon nag loolu ñu fi andi yàlla ba sunu yaakaar tas yàlla nañ ko fi am ba mu doy sëkk ba bu nu demee mën koo jox ne ñeneen ndax loolooy li nga xam ne mooy yaatal liggéey bi loolu mooy njariñ li guddi gi nag di guddi cant moom buñ ko waxee doomu aadama des koy defal loo xam ne tële na ko ci boppam ñu defal ko loo xam ne aajowoo na ko mënu koo defal boppam am ku ko defal ba mu yëg loola wax ko wax ji doyut mu fës yi na ko béral ci jëf fees na dell ci xolam ba mënatu koo wax waaye léegi mu ngi koy feeñal ci jëf loolooy cant moo tax yàlla di wax naan wa in tashkuru yardahu lakum bu ngeen ko sante day loolu din ko gërëm ci yéen waaye nag
wa in takfuru fa inna allaha ganiyyun hamid waaye nag xéewal gi bu ngeen ko wedde yàlla moom ku woomal la ku mëne boppam la kon lam bëgg ci noonu mooy ak cant moo tax mu ne maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran aliman yàlla amul yitte ci mbugal leen li fekk yéen a ngi yëg ni xéewal gi mi ngi bàyyi ko fa moom xéewal gi mi ngi bàyyi ko fa moom waaye am na fu mu ko jaarale ndax yàlla nee na jaam bi duma sant mukk li fekk santul kama jaarale xéewal gi ci moom nun ñu ñëpp ki ñu fi dajale mooy benn jëmm am tawat yu ñu amee woon tawat yoo xam ne tawatu xol la rëy sonal ñu iñaan sonal ñu bëgg àdduna topp bakkan loolu yépp nekk suñu biir sonal ñu wit tax duñu jëf ju yàlla nangu ndax jëf joo xam ne dara kooj ne si dul yàlla subhanahu wa taala jëf jooju du ko nangu la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin li ngay jëf di ko jëmale ci man boo ci boolee keneen jëf ja yàqu na te da nga bokk sa ñuy perte kon nag la ñuy wut lam ca teg ci aaya ba moom la ñuy wut fii muy balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin yàlla képp dong na nga ko jaamu te na nga bokk ci ñi nga xam ne waxtu bu ci ne ñu ngi yëg ni xéewal guñ mën a am mi ngi bàyyi ko ci yàlla subhanahu wa taala kon saxaaba yi nañu defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne keroog ba xare Badar bi taxawee am ñoo xam ne dañoo taxaw ne ndegam ñoom de yéefare dellu nañ Màkka tey ñoo dellu Madina am ñu ne nañ dellu am ñu taxaw ne ko nun ñii de boo ne woon tey xuusal ak nun ci biir géej gi nu xuus ak yow boo ñu ne woon su bakkan ngi ni ñu jox la bakkan loolu yonent sallallahu alayhi wasallam looloo ko gën a jox courage ci mu wéyal xare bi nga xam ne ñoom yonent sallallahu alayhi wasallam dafa leen gënaloon seen lépp seen alal seen njaboot seen lépp ndax lan ndax xéewalug wéetal yàlla xéewalug sellal ko xéewalug jaamu ko doo ko bokkaale kenn génn ci lépp loo xam ne xërëm la lépp loo xam ne xërëm la wala lépp loo xam ne ay caaxaan ñu génn leen ci ba tax waxtu wu ci nekk la ñuy bëgg di ko wut duñ ko wutee kenn fu dul ci yàlla subhanahu wa taala nekkoon nañ ci tiis ci jaamu ay xërëm ci ku ci nekk jàpp ni yaa gën sa moroom ku ci nekk jàpp ni alal ji nga am moo la fiy bàyyi ku ci nekk jàpp ni ëppalee njaboot ku ci nekk li nga am jàpp ni moo la fiy saxal loolu nekkoon seen biir ñuy gënal seen biir ñenn ñi di tooñ ñenn ñi ñu ëpp doole tooñ ñenn ñi ñii di soxorante di iñaanante ku ci nekk li nga yéene sa bopp doo ko yéene sa moroom li nga bañal sa bopp doo ko bañal sa moroom ñu nekk ci fitna di xeebante ba suñu borom tabaraka taala yónni kenn ci ñoom génn leen ci lépp loo xam ne ay lëndëm la yuxriju mina zulumaati ila nuuri mu génn leen ci lépp loo xam ne ay lëndëm la lëndëm yu crise yu nekkoon seen biir xol rëy jiitu sa njistal jiitu sa iñaan bëgg àdduna soxor ñàkk yërmande ñàkk sellal loolu yépp mu génne ko seen xol ba ñuy wéetal yàlla subhanahu wa taala te duñ ko bokkaale kenn moo tax yàlla di leen wax naan waskuru ni'matallahi alaykum ci bi alquran karim yàlla waxtu wi sax ngi naan fàttaliku leen xéewalu yàlla gi is hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum na ngeen fàttaliku xéewal yàlla gi ndax amoon na jamono joo xam ne amoon na mbooloo mu taxawoon ne leen lii ngeen bëgg du fi amee fa kaffa aydiyahum ankum yàlla fegal leen seenu ay kon na ngeen sant yàlla ci loolu mu leen defal waskur ni'matallahi alaykum is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fàttaliku leen xéewal yàlla gi ndax laataa ngeen di ñëw fii nekkoon ngeen ku ci nekk di noonu moromam ndax àdduna di noonu moromam ndax alalu àdduna di noonu moromam ndax bakkan wala bànneex waaye loolu yépp fa allafa bayna qulubikum mujj na ba seen tàppe seen xol yi fa asbaxtu bi ni'mati ixwaana mujj na ci xéewalam gi ngeen nekk ay mbokk yu bëggante lool te amoo leen ko woon wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqazakum minha
yéen ñëpp yéen a ngi nekkoon ci pindum safara nga xam ne bu ñëwul woon yéen ñëpp da ngeen dugg safara fa anqazakum minha mu xettali leen kon nag na ngeen sant xéewal googu na ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax waskuru ni'matallahi alaykum is jaala fiikum anbiyaa wa jaalakum mulukan fàttaliku leen xéewalu yàlla gi ndax def na ci yéen anbiya bu ñu ko waxee mooy ay yonent du leen murul ñoo xam ne dañuy passé message suñu borom ci jikko yu rafet ci njàngale mu rafet ci yéen yàlla def na ñoo xam ne ay royuwaay lañ bu njëkk ba de nit ñi doon nañ leen daw kenn wóoluwu leen woon kenn wóoluwu leen seen alal kenn wóoluwu leen woon ci seen der kenn wóoluwu woon ci lépp lu ñuy dénkaane waaye ginnaaw ba ngeen àndee ak moom day mujj na nit ñi wóolu leen nit ñi sopp leen nit ñi bëgg leen ba tax ñu wóolu leen seen alal wóolu leen seen der wóolu leen ci seen njaboot iz jaala fiikum anbiya wa jaalakum mulukan wa aataakum ma lam yu'ta ahadun min al-aalamiin dem na sax ba woomal leen amaana bu njëkk bi ñu ngi doon wax naan yéen day dara du ngeen ko am li fekk yéen a ngi topp kii dara du ngeen ko am li fekk yéen a ngi ànd ak kii mu leen jox ay tur ngeen koy tudd di ko wax bis bu nekk bàyyi li nit ñi di nekk ngeen waroon cee nekk ngir am alali àdduna ngeen topp waa ji nii rek dara du ngeen ko am moonte léegi day wa jaalakum mulukan lu ne am ngeen ko wa aataakum ma lam yu'ti ahada min aalamiina te mu jox leen lu mu joxul kenn képp ku ànd ak jëmm ji amul lenn loo xam ne di nga ko ñëwee sa doomu aadama ndax la gën la jox muy dalub xol bu sell xol boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala rek lay béggee wéetal yàlla ba xam ne yàlla subhaanahu wa taala rek moo mën lépp mooy def mu xam ne yàlla subhaanahu wa taala wa in yamsaska bi durrin falaa kaashifa lahu bu kenn jëme woon lor jëme ko ci yéen wala yàlla subhaanahu wa taala bu jëme woon lor jëme ko ci yéen amul kenn koo xam ne lor googu mën na koo téye bu leen bëgg loon njariñ amul kenn koo xam ne njariñ loola mën na koo fànq si ngeen bàyyi dem ci maamën takkatoo leen téere dematoo leen ci seetkat dematoo leen ci petaaw dafa te doon dal lépp yéen a ngi ko wéer ci yàlla wa ala allahi fatawakkalu in kuntum muminina yéen ñëpp yéen a ngi wàkkiilu ci yàlla dem ngeen ba gëm ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh ngeen dem ba gëm ni ku wàkkeelu ci yàlla yàlla doy ko sëkk ngeen dem ba gëm ni wa man yatawakkal ala allahi yarzuqhu min haythu la yahtasib kuy bàyyi xel yàlla sa guddi yi ak suba yi waxtu wu ci nekk yàlla subhanahu wa taala dina ko wërsëgale foo xam ne mosu woon xalaat ni wërsëg dina fa ñëw ngeen dem ba gëm ko di ko dundee kon nag waskuru ni'matallahi na ngeen fàttali ko xéewalu yàlla googu waaye nag am lam taarifu rasuluhu xanaa xamuñu ki ndaw li nga xam ne moom la yàlla booleeg yéen wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu na ngeen ko dimbali na ngeen ko wekk jox ko cër bi ko suma taala jox bu leen seen baat bu nekk si jataay bu seen baat yëkkati ko mukk ci baatam bu leen ko woowee ni ngeen woowee seen bopp jël leen seen alal di ko jox jël leen seen ñaq di ko jox fu mu leen diggee na ngeen ko def wa ma aataakum rasulu fa xuzu lu mu leen wax def leen ko na ngeen ko def wa ma nahaakum an fantahu lu mu leen ne bàyyi leen ko waaye na ngeen xam ne day moom mii de bu ngeen ko toppee seen mbir yëpp dina jub fii dina jub fale in tutiuhu tahtadu bu ngeen ko toppee di ngeen jub seen mbir yëpp dina baax kon cant gi ku ci nekk yëgal nga ko sa bopp ci loo xam ne yaa ko dund nit ku ci nekk bal insaanu ala nafsihi basira nit ku ci nekk yaa gën a xam sa bopp ku ci nekk ngoor nga sa xol loo xam ne boo taxawoon fii di ko wax nit ñi ne loolu mënta ne wala ñi xamut ne mënta ne te yàlla subhanahu wa taala defal na la ko kon ku ci nekk cant googu yëg nga ko sa biir xol waaye nag fees na del ba guddi gii ku ci nekk teew fii ñuy boole di sant yàlla subhanahu wa taala ci xéewalam gi di ko yëg su mu ñuy doole la in shakartum la azidannakum bu ngeen ko santee day rek dina leen dolli li fekk yéen a ngi yëg ni moom la waxtu wu ci nekk li ngeen am ba nit ñi di leen tagg fa ngeen dem nit ñi naan da ngeen a baax fu ngeen dem nit ñi di leen yëkkati leen kii
ngeen bañ a yëg seen bopp dara ngeen yëg ni lépp yàlla la li fekk yéen a ngi foofu la azidannakum dinaa leen dolli waxtu ne dinaa leen dolli mbaax dolli leen ragal yàlla dolli leen ngeen gën a xam seen bopp ndax ku xam sa bopp xam suñu borom tabaraka wa taala waaye namit dolli leen jikko yi gën a rafet ci maandu ci rafetal ci dëggu ci dëggal ci sellal ci bëggal sa bopp li nga bëggal jaam yi waaye bañal sa bopp li nga bañal jaam yi kon wa in tauddu ni'matallahi la tuxsuha xéewal yàlla gii mu leen xéewal bi ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a takk mukk kon nag li fi nekk mooy sant ko waxtu bu ci nekk di yëg ni rek moom la di jëfe ndigal yi di bàyyi tey di nekk ay roy waaye fépp foo xam ne dem nañ fa lim ñuy jàngal ci jikko yu rafet bu ñu génnee di ko wane dëggu ci suñu biir dëggu ci suñu biti wattandiku lépp loo xam ne waxi mboosoor la waxi lépp loo xam ne waxi caaxaan la te doomu aadama fépp foo xam ne fa lay jariñoo mu fay dem ñu bokk loolu pas-pas bokk ñu gëm-gëm nay wattandiku di ànd ak ñooña wala di leen déglu wala di toog ak ñoom ndax bu yàggee ñoom la ñu amee danañ la ko jox wala ñu dugal sa bopp sikki sàkka yoo xam ne di nga bëgg mu génn te du génn kon nit ka lay dolli dee ko déglu fa lay ña lay dolli del toog ak ñoom fa lay dolli bu fa di gëj buñ ko defee day yàlla subhanahu wa taala dinañu dolli te dinañu gën a saxal te dina rafetal sunu pas-pas wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu